donc loolu foofu lay terminer ci wàllu infrastructure yeneen yi nga xamante ni moom la ñuy résumer rek mooy permis de conduire maye permis de conduire nag yomb na ci temps yi waaye permis de conduire bu baara gay nag c'est totalement gratuit xale bi du fay 20 000 francs rek ay timbre rek yooyu ñun ñooy fayal xale bi timbre lenn rek lañ la laaj photo wul nga indi demal wuti visite contre visite 1500 nga ciy fay nga indi fi may wax ak yéen ñi bañ ko commencé 2014 ba léegi takku ñu ngi ci 250 jeunes yëmbaluwaa yoo xamante ni am nañu déjà seen permis de conduire sant yàlla te 50 yu mujj yi pour mu mat 300 incha allah ñoom danañu commencé li nga xamante ni mooy seen formation te ay doomu yëmbal kese lañu ko waay parce que dañu jàpp ni permis de conduire dafa bokk léegi ci diplôme parce que à diplôme égal man ak yow suñu compétiré ci benn poste ñu yam ay diplôme ki am permis ci ñun ñaar la ñuy jël ndax société bi di bëgg a jël chauffeur di ko fay bu fekkente ne am na ci ñun ñaar mën a dawal donc diplôme léegi permis de conduire daf ci bokk te bëri na ay xale yoo xam ne dañu nekk yëmbal di bëgg oto nekk ay raxaskatu oto bëgg kalandoo te bu ñu amee kalandoo aussi duñ ko mën dawal donc ci 250 permis yi am na téeméeri xale yoo xam ne déjà identifié wu nañ am nañu seeni oto commencé nañ ma dawal donc loolu sant yàlla bu baax a baax pour vous dire que ñu ngi participer même ci li nga xamante ni mooy lutte contre le chômage maanaam jox ndaw ñi liggéey te loolu bokkul ci prérogative bu maire état central moo war a jox xëy ndaw yi domaine de compétence yi nga xamante ni moom la ñu état bi jagleel xëy bokk ci xëyu ndaw yi bokk ci voirie yi bokk ci maanaam tali assainissement bokk ci mbiri inondation bokk ci dama doon waxtaan ak Ablaye Sane ma ne ko état bi su bëggoon ñu def ay miracle na transféré waat yeneen compétence collectivité territoriale te bu koy transféré na ci boole assainissement na ci boole voirie na ci boole li nga xam ne mooy inondation bu boobaa ngeen xam ni yëmbal dootu am inondation zéro inondation lay doon mais ñoom ñi ko téyel seen bopp souvent ñoom ñoo dul def li nga xamante ni moom la ñu war a def ba li ñu gën a jaaxal ci yëmbal bokk na ci wàllu inondation mais incha allah jàpp naa ni lépp dana sotti wàllu formation professionnelle aussi ba ñu ko commencé ba léegi tàkkul xale yi liñ ci may ci bourse jàpp naa ne pour consulter li nga xamante ni mooy la ligne dinaa leen gis alors tey dama def focus rek si juróomi projet yu mag mooy les 5 grandes réalisations ci loolu laa développé leneen li nekk ci biir livre bi yëpp livre bi 44 pages donc foo ko ibbi di nga xam lan moo nekk ci biir et li tax ñu def focus sur les 5 grandes réalisations yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne ñun amuñu ku may moom mooy suñu référence moom la ñu gëm moo ne woon soo bëggee développer dëkk da ngay intéressé wu ci juróom yi wàllu éducation wàllu jàng wàllu santé ñu paj mi wàllu sécurité wàllu sport ak wàllu koom-koom boo jëlee wàllu koom-koom ñu ne la baara ngay tabax centre commercial Al Maktoum ndax nit ñi dañu fay liggéey nga jël wàllu sécurité ñu ne la baara ngay tabax na poste de police équipé ko jébbal ko état nga jël wàllu éducation ñu ne la baara ngay tabax na collège ak lycée muy premier collège ak premier lycée bu Yeumbeul boo jëlee sport ñu ne la baara ngay tabax mu ngi tabax stade gazon synthétique nga jël ban moo ci des santé ñu ne la tabax na poste de santé ak maternité Cheikh Sidaat Fall alias Bakay alors donc ñun yonent di nekk suñu royukaay loolu mu waxoon muy xadis bu wér jëfee nañ ko di ñaan suñu borom lii ñu jëm mu may ñu ci ndam ba ñu mën a eggale suñu yéene ci Yeumbeul maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di jox journaliste yi parole bi su fekkente ni am na jël interpellation incha allah. Merci beaucoup, monsieur le maire. Messieurs les journalistes, je vous passe le micro et vous allez poser vos questions respectivement.